أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ñuy bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn saar wu bari njariñ lool ci wàllu kaaraange di saar woo xam ne bu dee da nga bari gàllankoor wala ngay am ay mbir yu yàq wala nga jàpp na cat dalaa jàpp fexeel nga def lii incha allah bala ñu ciy gën a sori ñu di la wax yow mi soog a ñëw te duñu topp boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar foo mën di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dina la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi disponible laat na man ngeen ñu contacter incha allah groupe yi nag am na ay sart yu ñu ciy bokkee mbokk yi bëgg garab yi kàttan yi muy musxab yi nga xam ne jërëtul ñu koy wax kenn garab yi disponible laat na am na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter mbokk yi secret bi neen indil tey day secret bu ama am solo muy sóoratu sajda alif lam mim tanzilul kitab ba saar bi jeex da ngay def aaya boo bind nga dugal ci wa in yakkaadu ba aaya bi jeex boo noppi lii da nga koy def saafara nga wut juróom-ñaari reeni ngeer moom ngay wut nga def ko ci fexe di ci sangu di ci naan boo koy sangu nag li gën ci waxtu yi nga koy sangoo mooy guddi lu mu gën a guddi di gën a baax boo ko sangoo tamit da ngay fexe njëkk nga ciy sangu nga naan ci mbokk yi lii de kenn du ko def juróom-ñaari fan mukk boo amoon ay gàllankoor yi dafay dañ bu doon cat daf la sonal day dañ képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la nga abonné ci chaîne bi te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi boo ko defee de boo jëfandikoo secret bi yàlla na barkeel di wax ne xam naa secret bii dañ amul yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ yu ama am solo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf